salaamaaleykum. Waaw sama gars yi maa ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen bëggee di leen jaajëfoo man daal dama kontaan si patriote yi. dama kontaan trop si patriote yi xam nga li tax patapataaral biñ mayee patapataaral bi démb information bi génne jaruma kaa tudd xam yéen a ma ko gën a xam. xoolal benn patriote yëngatul comme li laa def ban déggee na ñoom génn ne waa nangam ñu commencé def ay vidéo di def ay live naa nii mais bii den na pat parce que seen affaire moo dem ba sàpp nit ñi dossier kàcca baa xamante ne dafa dama dem dossier tappale dama dem ba safadi nit ñi muusi sax xam nañ ne yéen da ngeen di caaxaan billaahi muusi sax xam nañ ko moo tax patapataare bi patriote def baax na torop kontaan na ma si yéen dañoo dem ba dañoo ridicule te maa leen a fàttali nag encore une fois gis ngeen procès le 8 procès le 16 léppay daanu si ndox ma parce que 8 plus 16 égale 24 ah focus 2024 Ousmane Sonko président du Sénégal en 2024 mu jeex tax ba leen dara yóbbu calmez-vous. Oui yow man maa la wax loolu